partager tey aimer ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimer tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. yàlla suñu boroom yàlla mi nga xam ne moo def way gëm yàlla yi ñuy ay bokk yoo xam ne dañoo war a bëggante ci diine di seede na yàlla suñu boroom kenn la ku bépp jaam war a wéetal ci xolam ak ci làmmiñam di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam bokki jullit yi ragal yàlla dafa war ci nun waaye ñun ñépp war nañoo xam ne bokk ak nit diine moo gën a kawe bokk ak nit askan yàlla dafa digal way gëm yàlla yi ñu bokkoo kenn ku nekk jël sa moroom jàppe ko muy sa mbokk diggante way gëm yàlla yi doonte seeni askan seeni waaso seen làmmiñ dafa wuute doonte seeni réew seeni dëkkuwaay dafa sore ndax suñu borom nee na way gëm yàlla yépp ay mbokk lañ waaye daf ñoo digal it képp koo xam ne kii dafa weddi yàlla ñu bañ a bokkook moom bañ a xaritook moom ndax kooku suñu noon la te nit wërta xaritook ab noonam wërta soppante akub noonam te ku gëmul yàlla gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga yëg ak nga bañ a yëg jàppal ne sab noon la loolu la suñu boroom wax bokkoo gi nga xam ne nag moo dox diggante way gëm yàlla yi am na ay xàq yu rëy waaye am na it ay njariñ yu bari bokk na ca aji gëm yàlla fu mu fekk moroomum jullitam yoo xam ne wuute dafa nekk seen diggante walla ñàkk a déggoo nekk seen diggante mu taxaw ba diggante boobee defaru fexe ba diggante boobee yéwén rawatina diggante wayjur ak doom diggante boroom kër ak soxnaam diggante ay bokk saa yu ci wuute amee walla jaxasoo am ci ay nit war nañoo jóg taxaw ba yéwénal diggante boobu mu delluwaat fa mu nekkoon ci yéwén ak ci jàmm loolu jullit bu ne amee na ko moroomam bokk na ca kenn ku nekk jox worma sa moroom kenn bañ a xeeb kenn bañ a yab kenn bañ a néewal doole kenn bu kenn yëjji moroom ma ngir lu mu ko ëppale walla ngir lu mu am te moroomam amu ko bu kenn xeeb moroomam walla mu yab moroomam ngir am loo am te moom amu ko moo xam diggante ay góor la moo xam diggante ay jigéen la yabante xeebante waru ci am bokk na ci àq yooyu jullit bu ne war naa wattandiku di ñaaw njortu ci moroomam jullitam rawatina ay mbokki diine jullit bu ne war naa moytu di yeddu moroomam jullitam walla mu di ko jëw walla mu di ko rambaaje loolu jullit bu ne war naa ragal yàlla wattu ko ci moroom bokk na ci àq yooyu ay jullit fu ñu nekk dañoo war di dimbalante ci mbaax dañoo war di dimbalante ci ragal yàlla dañoo war di dimbalante it ci kenn ku nekk am njariñ waaye dañoo war di dimbalante it kenn ku nekk fegal sa moroom lépp loo xam ne nii lor la moo xam ci jëmm ji la moo xam ci lu aju ci moom la bokki jullit yi ab jullit su mbokkum julliteem amee mbégte day bokk ak moom mbégte ma
ab jullit ba am bu mbokkum jullitam am safaan dafa war a bokk ak moom safaan ba ndax jullit ñi ni ñu war a soppante ak ni ñu war a yërëmante ak ni ñu war a dimbalante dafa war a mel ne benn yaram boo xam ne benn cër bu yëgee metit cër yépp yëg ko ay jullit noonu lañu war a ànde noonu lañu war a ànde noonu lañu war a bëggante waaye bokk na ci àq yi bokk yi di laabirante ci lu baax kenn ku nekk di digal sa moroom lu baax waaye kenn ku nekk di tere sa moroom ab safaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon na diine mooy laabirante boo gisee sa mbokk di bëgg a tàbbi ci lor nga wax ko ne ko lii day lor la boo gisee sa mbokk jëm ci lu baax it nga soññ ko xamal ko daal ne ko lii day njariñ la dawal jëm ci ay jullit dañoo war a bëggante dañoo war a soppante dañoo war a wóoluwante kenn ku nekk dafa war a taxawu moroom ma bu teewee ak bu teewut bokk jullit yi lislaam dafa woote ànd dafa woote bennoo dafa woote bëggante bokk jullit yi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy ayam njàngaleem allahumma a'izz al-islaam wal muslimiin wa adill ash-shirka wal mushrikiin wa dammir a'daa ad-diin rabbana aatina fi dunya hasana wa fil aaxirati hasana wa qina adhaab an-naar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf